mbokk yi seetaan benn production kon nag ak Bathie Massamba ñu ngi leen di ziar nag bu baax kon nag kon ba tey ni ma ko waxee sànq ci émission sama dëkk nag tey ñëw kon fii ci Kër Ndonga fekk si fi kan nag suñu baay baax yi macha allah nag ñuy def kon 5e édition ziar Serigne Bara moom Serigne Abdoulaye Mbacké di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér la di ci ziar nag baax nag suñu xarit boobu nag di soose kon ñu toog ak suñu baay baax baay booy ziar naa la. waaw ñu ngi ziar di ñaan yàlla may ñu jàmm musal ñu ci lépp luy lor ci karam alquran rek na Moustapha ñu ngi siyaare sëriñ bi itam na ci di ko tàllal loxo di sàkk ci moom ñaan yàlla boole jàmmal ñu ñun ñëpp may ñu yëpp jàmm ci karam alquran ñu doole si Ahmad Bamba. acca kon moom muy suñu baay baax nag macha allah nag ñu war ñu wax na kon lenn rek kon ci cosaanu dëkk bi ak aada yi ndax xam naa fu nekk nii foo dem rek cosaan ak aada war na faa am ba tax na rek xanaa li may njëkk a laajte rek mooy Baye Boye dëkk bi fi nga cosaanoo. waaw fii laa cosaanoo waaye nag ñun suñ cosaan moom jolof la. ñun ay jolof lañ. waaw daan nga dégg kuñ daan wax njaajaan njaay. jolof mooy suñ maam. muy Njaajaan Njaay Arbuli Njaay. waaw léegi Alburi Njaay. Njaajaan moo ko jur. Tase Njaay mi sañ ci dëkk bi. Njaajaan moo ko jur. Mati Njaay miñ mayoon Maba Jaxu. Njaajaan moo ko jur ñoom ñoo bokk ndey ak baay ak Samba Njaay ak Giran Njaay waaw ñoom ñoo bokk ndey ak baay. kon daal ma la déggee Njaajaan Njaay moo sañ ci dëkk bi. déedéet Tase Njaay. Tase Njaay. ndeysaan dama ko laaj léegi sama gars yi ci bitti fee waaye comme teewluñ ko day baax loolu ñu daal di xam nag kon dëkk bi di Kër Ndonga ki ko sanc kan la. waaw ki ko sanc mooy Tase Njaay. Tase Njaay lañ koy wax doom la ci Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay nag tudd doon Njaajaan Njaay moom Mouhamad Lamine Haydara la tudd waaw moom sirif la waaw Mouhamad Lamine Haydara moom la tudd léegi moom bi nga gisee baayam làqu dafa amoon ay dénkaane yu mu ko joxoon ci wàllu yaayam léegi bi mu dénkee yaayam dénkaane yooyu bi baayam làqoo léegi nag moom mu bugg yaayam sàmmante ak dénkaane yooyu xam naa dénkaane moom la ci ëpp solo day mooy kuñ lay jox ëllëg na nekk julit xam naa loolu daal xam nga moom mooy dénkaane sirif bi léegi nag bi mu làqoo nag léegi maamam ki nga xam ne mooy jur yaayam ne kii Fatoumata Sall lañ koy wax Fatoumata Sall tukulóor tooroodo la moom moo jur Njaajaan léegi nag baay ji may ko benn séeréer bu ñuy wax bu sant Mbóoj ñu ko see mayee kooku nag Njaajaan xam nga séeréer yi ay ceddo lañ léegi nag Njaajaan mer ngir dénkaane baayam bi kii sàmmontut ak moom waaw waaw mu mer nag dem dëkki ci géej gi bi mu dëkkee ci géej gi nag def fa nag ab diir dañ ko jàppee indi ko ñu ne nit la wala du nit parce que nanguwut a wax benn soxna na leen man de su ngeen ma ko baxee man danaa wax ak moom ñu ne ko waaw baax na ñu baxee ko soxna si toog ak moom mu ngi toog rek mu fab ci ñaari was yi teg fab kaw diir bi def ci ndox bu taajee rek mu wéngeeñ kapp Njaajaan toog rek di ko xool ba mu yàgg mu ne ko kaaje ko tati waaw mu ne ko wasi waaw kaaje ko tati soxna si ne waaw léegi dégg naa wax boobu duma ko nangoo dégg mu continuer ci li mu doon def rek di def rek bu defee rek mu kii waaw nga bëgg ko wax loo rek mu yaakaar ne soxna si déggu li mu wax mu ne ko wasiyet waaw léegi nag bi nit ñi ñëwee nag mu ne leen waxaloon naa ko ne ñu ne ko lu mu wax mu ne wax na pël de waaye wax na wolof itam ndax nee na kaaje ko tati nee na wasiyet ñu ne waaw léegi nag ñu jël ko yóbbu ko ci benn boxaaba séeréer ñu ne pour seet kii ndax nit la wala du nit bi ñu demee kooku dugg ak moom ci néeg bi mu duggee ak moom ci néeg seet ba mu yàgg mu génn bu mu génnee ne leen Njaajaan Njaay gari waxu séeréer la gari waaw mu ne leen Njaajaan Njaay gari Mouhamad Lamine Haydara la tudd waaye moom mu génn séeréer bi mu génnee mu ne leen Njaajaan Njaay gari xam nga Njaajaan mooy kéemtaan waaw moo leen kéemtaan waaw si waxi séeréer la mu ne leen kéemtaan ñëw na Njaajaan Njaay gari kéemtaan ñëw na
loolu xam naa dëgguma la waaye Waly Sarr sama xarit boobu séeréer bi xam naa xamul loolu li Njaajaan Njaay. waaw Njaajaan mooy kéemtaan. Njaajaan mooy kéemtaan boo déggee séeréer ne Njaajaan mooy kéemtaan. waaw man leen kéemtaan ñëw na. léegi nag ñu jël tur boobu nag continué na Njaajaan Njaay waaye Mouhamed Lamine Haydara la baayam ñu ngi ko daan wax Sirif Omar Haydara loolu moo indi suñu santu Njaay bi waaye Haydara la waaw. ndax ma déggee kon Baye Njaay yëpp Haydara loola Njaay boobu rek moo nekk Haydara. waaw Njaay boobu mooy Haydara du Njaay yëpp de. déedéet Njaay bu bokk ci Njaajaan rek Haydara la. xam nga Njaay yëpp du benn. waaw waaye Njaay bu bokk ci Njaajaan rek Haydara la. waaye maanaam kon dafa mel ni foofu leer na kon ne Njaajaan Njaay ci la maanaam ci sant dëkk bi sokki ko. waaw maanaam moo waral kon doomam moo sanc dëkk bi muy Tase Njaay aca kon mi ngi noonu waaye lan nga ñu mën a wax na kon ci dëkk bi nag di Kër Ndongo. waaw Kër Ndongo de dëkk bu baax la dëkk bu yàlla mayoon barke la nag ndax fii su ma yeboon ne la oto fii la njëkkee fii la cosaanoo fii ci Saloum fii sa ci mag ñe boo demaan Kaolack oto boo fëgg rek bu ñu la fu mu dëkk nga ni Kër Ndongo boobu kenn du paas dem Kaolack léegi kenn doo ko dégg paas xamuñu woon paas dem rek boo nekkee Kaolack da ngay ñëw doo paas dara booy demi doo paas doo def dara da ngay dem rek oto bu la neex dugg parce que buntu kër boo dugg ñeenti oto ñeenti oto rek waaw loolu yàlla wàccee woon na ko fii ci dëkk bi te yàlla baaxee nañu comme Sirif Yaago nga xam ne moom lañ nekkoon ba léegi ñu ngi koy doxal ba léegi wax dëgg yàlla njulit googu moo nekk ci ñun. kon nag moom lan nga ñuy wax nag kon diggante Kër Ndongo bi ak Kaolack région de Kaolack lan nga ci mën a wax ci diggante boobu ci maanaam bu ma ko waxee rek damay war a laal kon ku ci mel ni Seexul Islam su ko defee rek nga daan ci mën a tënkal tuuti rek ndax fii bokk nañ ci ñu bootu seen ginnaaw am déet ndax am na ñam te nit ñi ngi nekk ci ginnaaw Seexul Islam wala ñoom dañoo bokk ci beneen wet ñëw fii Kër Ndongo rek sanc fi. waaw Seexul Islam moom ba tey di may wax ci moom daanaka sax ñu bëri xamuñ ko ndax Seexul Islam moom it jolof la ñoo bokkoon dëkk jolof moom it jolof la bay ko ñëw fii waaw jolof la gannaaw ñu bëri xamuñ ne Seexul Islam Sirif la moom itam ñu bëri xamuñ loolu Seexul Islam Sirif la waaw ministre fa waaw xam nga moom itam sant ñasam boobu waaye salaam ak sant ñasam boobu dañ ne ñas la waaye du ñas moom itam maamam dafa am maam boo xam ne dafa nekkoon jàmbaar war fas bi nag dafa rabe lool fas bi mu war ko mu daw ba mame ci àll ba daw ñëw gis nga bi mu ñëwee gis nga néeg yooyu nga xam ne ay jànk la daan def dañ ko kii yéen lañ ko daan wax léegi mu fas yu buur ngo moom yéen bi benn bant xotti ko ci gannaaw nii mu xottee ko góom bu métti léegi nag góom boobu ñu di ko faj nag ñi ko daan seeti buñ ñëwee rek ne sëñ bi naka kii bi góom bi nu def mu ne mu ngi ñas de ñas boobu nag ci lañ tibbee santu ñas bi waaw waaw nii la Seexul Islam moom nekk koo xam ne yàlla daf ko baaxaloon mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la nit islam la nit koo xam ne nit ku xoyof la woon nit ku bëggoon doomu aadama ndax moom moo daan wax ne man bët bi may xool doomu aadama kenn mënu koo xoolee mbir bañ ko waaw loolu bëtu rububiyya la waaw ndax yàlla rek lay gis ci nit ki waaw yi nga faydu bii nga gis mu xoote nekk imamus faydu bi loolu lay jàngal doomu aadama bi waaw puisque daf lay won ne yàlla faydu bi daf laa war a won ne yow yàlla rek moo xam dara xamut boo lépp foo la yàlla rek mooy lépp waaw soo gisee doomu aadama fëgg moom dënnam ne man yàlla laa waaw loolu la tax doomu aadama sañ ko du question ne moom ci boppam mooy yàlla déedéet day wane ne man yàlla rek mooy suma lépp ci laa ne lu yëngu ci man rek yàlla ko yëngat loolu la wane ci doomu aadama bi waaw ndax soo gisee yàlla dafa fonk doomu aadama bindab doomu aadama génnee na ci turam génnee ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
waaw ndax boo ni nii rek allahu ngay gis boo ni nii sa loxo allahu rek liif laam xasaxeer muy allahu mooy yàlla waaye allahu yàlla waaw muhammad su mu ne nii sallallahu alayhi wa sallam tey boo sëppee si jë ci suuf sujjóot boo xoolee borom muhammad rek la lay jox sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku benn pirnde la ci wane ne kon yàlla rek moo fi ne waaw ak jaamam bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon dafa mel ni daal bu ma la déggee kon dafa mel ni kon bàyyi ñu bëri kon umpale nañ ko rawatina ñas gi est-ce que amul sax ñu sant ñas te xamuñu ñas moom mooy tekki lan. déedéet waaw am na puisque ñu bëri sax xamuñ ko dañuy sant ñas rek waaye xamuñ li xew xamuñ ko même bàyyi sirif la sax ñu bëri xamuñ ko du ñëpp ko xam. kon mi ngi noonu kon rek ba tey rek may jàll xanaa ci beneen laaj mooy bis bi nga xam te ni moo ñu fi indi muy ziar bi lan nga ñuy wax kon di ziar bi nga xam te ni moom la ñuy ziar Serigne Bara moom Serigne Abdou Lahad Mbacké. waaw sëñ Bara ni nga xam ne man moom laa koy wax rek mooy ñun daal ñu ngi ci gannaawam rek talal ko loxo dëngal ko noppi tam waaw lu mu mën ci ñaan mu ñaanal ñu lu mu mën ci ndigal mu digal ñu ndax doomu aadama fu mu toll dafay soxla ñaar yi dafay soxla ñaan dafay soxla ku ko digal ndax loo baax soxla nga ku la dolli loo baax xaajo nga dolli waaw su ko defee nag ñu demee ni ñooñu duñu bugg ñu di ñuy jege ndax ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu dafa nekk nit koo xam ne ku bokk ci moom ku ne jar na jege ku bokk ci moom ku ne jar na jege ndax da ngay yokkoo ci moom rek waaye doo wàññeeku da ngay yokkoo ci moom rek waaye da ngay yëngu doo wàññeeku kooku nag pour mu jege la da ngay sant yàlla rek waaw ñun kay liñ koy ñaanal mooy yàlla na yàlla yokk fanam yokk ko wér moo ko ay bokkam yëpp ak ay taalibeem yëpp yàlla jàmmal leen ci kanam alquran loolu daal mooy suma ñaan man waaw. kon ngay dénk na nag njaboot gi. waaw njaboot gi de li ma leen di dénk mooy ñu góorgóorlu rek dëngal kilifa yi nopp ñu ànd ñun ñëpp dëngal sëriñ bi nopp ndax gune moom fu mu toll comme ni ma ko waxee rek na dëngal kilifa noppam déglu ko su ko defee lam koy digal njëriñ rek lay du ca wolof daf ne kilifa du jël tibb bu tàng teg ko ci loxol doomam waaw loolu kilifa du ko def kon yaakaar naa ne ñoom suñ déglu ko kilifa yi dañ leen jàppale benn bëy dafa benn rëbb dafa fekk benn bëy ñu xeew ko ci taatu garab kéwél ga romb ko ne ko yow looy def fii mu ne ko man de suma borom moo ma xeew fii ne ko yow yaay ñàkk fayda mu ne ko yow doo dem doxi sa soxla yi ndax nekk fii ñu di la xeew ñu kii foofu rek rëbb bi romb bëy wi ñu xeew ko mu demee tuuti dajee kéwél bi dóor ko bal mu daanu damm tànk yi mu gàdd ko ñëwee ba romb bëy ne ko kéwél mu ne am ne ko du yow yaa ma romboon fii léegi mu ne ko waaw mu ne ko lu xew nag mu ne ko man de kii laa daje rek mu dóor ma bal mu ne ko man de fii la ma romb man mu ne am ne ko xam nga lu tax mu romb ma mu ne am ne ko ma am borom waaw yow nag mu ne am ne ko xamoo borom xamoo kilifa mu ne am ne ko moo tax mu damm sa tànk yi jàpp na la xamoo fooy mujj ak moom de maanaam mooy su ma déggee mooy comme boo amul kilifa rek dina nekk sa kilifa. waaw kay waay mooy wax ji loolay wax ji nag waaw loolu mooy wax ji waaw moom kay yàlla nañu yàlla bokk dimbale ñun ñëpp ci këram alquran kontaan nañ ci lii lu baax waaw kontaan nañ ci lu baax ki nga xam ne itam moom moo ko sabab muy soose mii moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan ak wér yàlla jàmmal ko moom it lii mu def nii lu baax la ndax it kat wax dëgg yàlla xam koo yaakaar nga ñoddi ko indi ko ci say waajur ne leen kii de moom wax dëgg am naa ci moom yaakaar léegi nu ma ñaanal leen loolu ñu itam ñu ngi ciy kontaan bu baax di ko ci ñaanal yàlla may ko wér may ko kattan lu mu ko mënee ci it bu soobee kii maye niñ ko sumbee nii incha allah ñu itam danañ jàpp ay tànkam. waaw li may tàggoo rek mooy
maa ngi nuyu bokk yëpp di sant bokk yëpp di ñaanal bokk yëpp yàlla may ñu jàmm ñu teewee ko beneen beneen jamono bi isnillah di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo waral bés bi yàlla jàmmal leen may leen fan ak wér bañ teewee ko ba beneen yoon wa ila liqa maratan ukhra wa kullu hamin nahnu wa antum bil khair wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Imam Ousmane Ndiaye kon la doon dalal kon ba tey rek kon ci émission sama dëkk waaw ca kon mbokk yi kon damay daal di teg kon foofu tamit sama baaram rek daal leen di dugal kon ci ziar bi ñu daal xool kon waa waañ bi ak préparation bi incha allah ci kanam tuuti rek ak waxtaanu ku tedd ki su ko defee ñu daal di mën a yëkkati jotaay bi. bismillahi rahmani rahim.